الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربي يا دار ما مكان لا بكال ديلا جمال صولا يا ومل ربي يا دار بفنا دي ساقو جبور ملابل ساقل بسيلل ساجر جرابي يا دار ساقل بلا يا دار بقول كدل يو كنين كدل يو يا دار مبين كرابي عزتي وجلالي يا الله وجفائي ولأولي المكاغي كل بعين أما الله واحد المواحد كل وقت يا جغونغور جنبا غيرام دي تورخلو يا الله جيجل ko yaa Gafaar manaw ma kenn ku may ñaan lu dul ci yow Gafaar yow yàlla bul ma delloo samay ñaan ndax la tunaa yaa Gafaar مستقبل الخبرة لفسوا بي جزدا فساد كلمة الله ذي النظام بقول لا إله إلا الله هو وحدا لا شريك له في الملك العظام قد خرج روح من صدري سيدي كما ترى الحمام سمع الناس في المقيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. bokki jullit yi bu ngeen déggee junjung yooyu xam ngeen ne am na lu muy signalé. li muy signalé nag mooy ñu ngi fii ci Cambérène ci capitalu la ilaha illallah ci kër Sëriñ Cheikh Mbacké Laye di waajalaat bis boo xam ne kenn du ko présenté ci àddina muy bisu alquran bi nga xam ni at bu ne ñu taxawal ko ci pàkku Seydina Issa wallahi ren nag mi ngi yemoo le 2 avril incha allah am nag jubluwaay yi mooy kan dañu ko duppee mbër ci mbëri yàlla yi muy Seydina Maam Alassane Laye ibnu Seydi Aboubacar ibnu Seydina Imaamu Laye Mahdi alayhi salaam. Maam Alassane la ko tudd Seydina Limaamu waaye tudd kër kër na bay sëy kon nag Adja Wali ñu ngi lay jox ci kàttanu yàlla des ci programme bi nga waxtaan ak waa ji àddina yàlla nu yàlla defal ndimbal ba ñu teeri ci barke borom jàmm. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu gën gaa tedd di nuyoo waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu xalif di ko ñaanal jàmm ak salaam di nuyu sama nattangoo yi nga xamante ni ñoom laa jàkkaar lool tey ngir yëgal leen bis boo xamante ni bis bu màgg la muy bisu alquranul karim addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba Seydina Limaamu ñu bégalante nag ci mbooleem këru diine yi nekk ci réew mi loolu cosaanu daara ji la kon ñoo ngi ciy woo jullit yàlla yëpp maa ngi fi toog ak nag nattangoo daara yëpp maa ngi fi toog ak ñoom Caaroy Géej Géejawaay Yoof Dakar Tëngéej ba Espagne Côte d'Ivoire ba Italie ñooñu ñëpp ñu ngi ci bis bi kon ñooñu nga xamee ni kenn déggul seen kàddu man lañ jox seen kàddu ma woowal leen kenn ku ci nekk sa gox pour nga mën a yemb ci bis bii bis bi ne le 2 avril la incha allah di ñaareelu dimanche ci koor gi ñi ngi koy defee nag ci urmu Seydina Issa Rouhou Laye di ñaan sunu borom mi nga xamante ni moom lu waay egg rek moo la fa àggal ñoo ngi koy ñaan mu àggal ñu ci sunu bis boobu nga xamante ni moom la ñu dëgmal di ci woon ak waa Cambérène ndax waa Cambérène ñoo war a teeru gan yi kon kenn ku ci ne duñu tudd kenn ci waa Cambérène dañuy xam ne rek waa Cambérène ñoom ñëpp ñoom bis bi ñu mobiliser ànd ak daara yëpp ñu ñëw taxawu bis boobu di woo nag waa Malika di woo Caaroy Géej di woo Ngor ak Wakaam banlieue bi yëpp daal ci gàttal ñoo ngi leen di woo ci sunu bis bi ku yor daara ku yor daayira ñëpp woo nañ leen ci sunu bis bu màgg bii yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon du ma def lu dul jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy sunu oustaz di sunu coordinateur di Serigne Cheikh Mbacké Laye Gaynde Fatma kàddu gaa ngi noonu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala imamillah wa alihi wa sahbihi ajmain asalaamualeykum mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan noo ngi ñaan yàlla suñu kàddu gi yàlla na leen fekk ci jàmm nu ngi ñaanal suñu xalifa Seydina Mouhamadou Mukhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu di ko ñaanal yàlla na fi yàggatam wér yàlla defal ko ahlu beyti bi yëpp waaye defal ko kilifa diine yëpp sunu réew mi di Sénégal it yàlla na fi yàlla def jàmm ji yàlla na law ci àdduna bi mbokk yu tedd yi xam ngeen ni jataay bi jataayu ndigal la bàyyi ko ci xalifa ba moo nu jox ndigal ngir ñu waxtaan ak jullitu yàlla yi moom nag mu ëmb ay rakkam yëpp ndigal li nag dégg ngeen ñi ma jiitu ni ñu ko waxee bis la boo xamante ni boobaak léegi mu ngi am fanweeri at ak lu teg yàlla dinu sutural at mu jot ñu koy màggal muy màggal alquran ci weeru koor loolu lu jaadu la ndax alquran mu ngi wàccoon ci weeru koor waaye ci gën ji mbindeefit la ñu wàcce alquran sallallahu alayhi wa sallam kon buñ ko ci màggal yell na kon nag mbokk yu tedd yi ñuy woo jaam yàlla yëpp nag di woo jaam yàlla yëpp xam naa ci wàllu diine ji fu kilifa diine ne rek ñu ngi lay woo ci sunu bis boobule waaye ñi jiite réew mi muy ki ko jiite di sunu président Alaaji Macky Sall bàyyiwuñu ko ñu ngi koy woo ci sunu bis bi di woo premier ministre am ak gouvernement bi yëpp nag waaye bàyyiwuñu Adja Aminata Tall
mi nga xam ni cosaan la ci daayira bi ñoo ko sédde moom cëram à vie la yàlla na ko yàlla may wér te yokk suturaam kazalika Maymuna Ndooy xam ngeen taxawaayam moom itam ci daara ji ndax moom membre la waaye ñu ñaanal ko yàlla moom it mu defal ko jàmm. aji Fatou Diané mi nga xamante ni yàlla dogal na moo yor jigéeni Sénégal yëpp moom itam ñu ngi ko koy yëgal albatiku nag suñu mbokk di suñu ministre Alaaji Aliou Ndoye maa ngi lay yëgal sama bis bi waaye suñu doomu bàyyi di suñu lépp di Alaaji Abdoulaye Diouf Sarr moom itam di kilifa ci assemblée nationale ñu ngi koy woo ci suñu bis bi Alaaji Khalifa Sall nga xam ni kóllëre la goo xam ni suñu digganteeg moom yéem na moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi ndax bis bi bisam la waaye Barthélemy moom itam di meeru Ndakaaru di suñu nit di ko baax moom itam ñu ngi koy woo ci suñu bis bi Alaaji Bamba Fall nag moom day suñu lépp di ko massawu ci yi fi jaar moom ñu ngi koy woo ci suñu bis bi albatiku ak nag wax ak suñu meeru dëkk Alaaji Dun Paate ak mbooleem ñi koy jàppale bis bi seen bis la di meeru Cambérène ne Mam Gueye nga xam ni suñu rakk la di ko am solo di ko baax nekk député ci assemblée ànd ak Mam Fatou Ba ñoom ñooñu lee ñu ngi leen di woo ndax bis bi seen bis la ëlbatiku nag Seyna Idriss woo Seyna Issa Samb di suñu rakk di suñu lépp di suñu jarbaat moom itam di meeru Yoof ñu ngi koy woo ci bisam boobulee ëlbatiku ne Mama Gueye di suñu jarbaat moom itam di meeru Ngor bis baa ngi noonu sa bis la suma xaritu bopp nag di Alaaji Pape Demba Bitèye di directeur général bu Sénélec maa ngi koy woo staffam bi yëpp nag woo njabootam gi yëpp ci sunu bis bi Alaaji Mass Mbeng nag xam ngeen ni bu doon dund moom bis bi te Wolof dafa wax ni koo xam ni bu làqoo du am cër bu teewee du am cër Mass nag mu ngi barzaq waaye bisam la ndax ñun ñoo ko fi teewal di ci woo njabootam gi yëpp mbooleem ku mu jabootee bis baa ngi noonu seen bis la albatiku nag ne suñu xaritu bopp nga xam ne lu ñu ne ma nga ca muy Cheikh Tidiane Seck daara ji xam nañ ko léeg-léeg sax mu jox fi ànd ak Abdourahmane Gaye ànd ak Chérif Mamine Aydara macha allah ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woon ndax bis bi seen bis la ne gees nag ne sama loxo bopp Idrissa muy maam Abdoulaye Kébé bis bi nag moom moo ko moom maam Abdoulaye sa bisa ngoogu Serigne Abdourahmane Mbacké muy sama mbokk Touba yi daayira wilaya nga xam ni xalifa ba tey ka yilif mu tuddati Taïf muy Abdourahmane bis baa ngoogu kooku day suñu lépp te itam xam ngeen ni musul cof suñu bis bi bu jotee rek mu jiital njabootam gépp noo ngi fàttaliku sëñ Abdou Fatah Mbacké waaye di fàttaliku sëñ Mbacké Soxna Lo di fàttaliku sëñ Aliou Mbacké yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen kon nag yéen sama mbokk bis baa ngi noonu bàyyi ñu benn tarixa albetiku nag ne Mouhamadou Faye day sunu mbokk daan taxawaay bu rafet moom itam ñu ngi koy yëgal bis boobu ne gees nag ne waa Cambérène ni ko présidente waxee imam Libaas yaag ilimaan yëpp nag seen bisa ngoogu Cambérène seen bisa ngoogu chef de village Baye Doudouane Baye Issa Niang bis baa ngi noonu ak magi dëkk bi noo ngi ñaan yàlla na leen yàlla may wér te suturaal leen bu loolu weesoo nag ñu wax leen ni dañoo am ay kilifa ay mag ginnaaw sunuy baay lim nañ leen léegi Baye Mouhamadul Bachir yàlla na fi yàgg Baye Mouhamadul Amin Baye Mam Libaas Baye Mouhamadul Imam Makhtar ñooñu ñëpp sunuy baay lañu waaye nag ñu sippi ci suñuy mag ñoo xam ne bu ñu leen tuddee tudd nañu ñëpp muy Seydi Thiaw mu sama bayraan ak Seydina Laay coordinateur de l'appel nga xam ni moom moo jiite programme bi incha allah rabbul alamin ci suba moom dana ñëw ci 9h ubbil nu programme bi dox ak ñun ba waxtoom ñu yebbi ko kon Seydina Issa bis baa ngi noonu ñu ngi woo jullit yëpp ci suñu bis bi di ñaan yàlla ñu fekke ko ak jàmm di wax ni nag maa ngi toog ak sama rakk ju baax
muy Seydina Idrissa Laye nga xam ni moom sax moom lépp nii mu toogeeg man noonu la moomi lépp macha allah taxawaayam rafet lool ñu ñaanal ko yàlla na teeri mbokk yi bis baa ngoogu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jalla